Toubactu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. Ajaratu Ase mi ngi sant bu baax mi ngi lay nuyu. léegi bi ñuy génn daf ñu topp ndeysaan ba ci escalier yi. ni ko nag. bilaay soxna Ase. bilaay dëgg noonu la ko fekk ndeysaan. waaye Mbacke Balla sa taalibe bi ngi ñëwati ci yow. ki la bëgg mi ngi ñëwati yow mi ngi ñëwati ci yow. ku xam yaay kan ku xam ñaan gi nga koy defar. kon Mbacke Balla ñun yow rek la ñu am. honorable député Mame Diarra Fam mi ngi lay nuyu sama yaay. nee na ma Fama fay géwél di magu fàtt ki liggéey. mi ngi noonu. mi ngi noonu di ñëw. ndax mooy sa yaay Mame Diarra. waaw mooy sama yaay may géwél la mooy sama yaay mooy sama lépp ñaanal ma ci. fàtt ki ne sama mag mooy sama lépp. jërëjëf Mbacke fàtt ki ne gis ko nii million yaa ngi nii di dugg. yow rek la am. gis ko. yéen a ngi gis millions yi. jërëjëf fàtt ki ne amin. Amin Mbacke. Amin Mbacke. ñaar fukki junni yi sama yaay asu. yàlla na yàlla fay. Amin amiin sa ko million yaa ngi nii fàtt ki ne di ko joxe. jërëjëf. amin. jërëjëf. ñaar fukki junni yi sama yaay moo la ko yóbbante addiya sama yaay asu ju waaw. waaw lii ñeent dëggal la dëggal ñeent waaw jërëjëf Mbacke jërëjëf Balaye sa